mbokk internet ñu ngi leen nuyu di leen ziar saa su nekk seen mbégte suñu bànneex natte bi ñuy wéyal ci TikTok bi ma ngay wéy di def li nga xamante ne bi moom moo di ay dégâts mbokk internet yi ku ne xam ne ne li nga xamante ni moom moo di TikTok am na naka ñi nga xamante ne dañ cee jël li nga xamante ni moom moo di ay natt yooyee nag ñu si daal di jël mën na nekk nattu or mën na nekk nattu li nga xamante ni moom moo di oto waaye tamit nag mën na doon natt xaalis gannaaw kenn ci ay artistes yi nekk si Sénégal fii ba mu ci muccee moom itam ba daal di fay li nga xamante ni moom moo di natt ba nga xamante ni moom la amaat benn doomu artiste ñu koy xamee ci Ndeye fatou laobé moom mi nga xamante ni doom la ci fatou laobé ginnaaw ba ñu sukkandikoo ci suñuy yenn journal lañ ñu xamal kan moom moo di ki nga xamante ni moom moo di Ndeye fatou laobé di doom ci fatou laobé moom nag dafa sosoon ab natt bi nga xamante ne bi natt bi nattu oto la ci biir loolu nag ki nga xamante ne bi mi ngi tudd Ndeye moom la waroon a teggil li nga xamante ne bi lu tolloog ci 14 millions boobee ba tey sax moom nga xamante ne moom moo di Ndeye maa ngi wax naan da koy woo du ko jël wala mu koy woo di ko jot ca gannaaw loolu ca lañ ko porté plainte moom mi nga xamante ne moom moo di Ndeye fatou Ndeye gannaaw yiñ toll ni ma nga nekk fële ca police Kër Massar mbokki internet di leen xam ne daal ki nga xamante ne bi moom moo di Ndeye fatou Ndeye di doom ci fatou laobé ma nga am problème mu natt lu toll ci 14 millions en tout cas lépp lu ci mënta am nañ ci indil ay xibaar yu reer mbokki internet yi jërë ngeen jëf di leen jaajëfal seen mbégte suñu bànneex